Ngiraan màggalu Deqale it jàpp nañ ko incha allahu taala moo war a doon le 3 février le 3 février lañ koy amal ca Deqale ci ndigalu Cheikh Ahmadul Muntaqa waaye nag ci kilifteefu sëñ Maam Mor Mbakke mi nga xam ne moo fi xalifab Cheikh Mouhamadou Mourtada waaye nag ci taxawaay nag sëñ Fallou moom Cheikh Mouhamadou Mourtada kon xam naa sëñ Abdou Lahad ñu bàyyi la nga nekk bokk yi su ko defee nga defal ñu benn jàngat ci jotaay bi su ko defee tam mën a jot li waa kaddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci sëriñ bi bismillah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci turu Cheikh Mahamadou Fadal ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaara te di leen ndokkeel di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tamay ko wér ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp mu defe ko ni mu ko soobee tan ànd ko ak moom waaye Serigne bi mi ngi yëkkati kàddoom ak nuyoo ak siyaara di nuyoo kilifaam di Serigne Maam Mor mu Cheikh Mouhamadul Mourtada di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba liggéey ba am solo bi nga xam ne yor na ko di liggéey bu lislaam yàlla dëgëral ko sàmm ko ba mu àggal ko fa mu ko bëgg àggale waaye Serigne bi di nuyu mbooleem mbokki jullit yëpp ak mbooleem ko bokkal maam Maharam di nuyu ñiñ bokkal jotaay bi itam di nuyu sëñ Mbay Ngiraan ci kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati na ko ak sëriñ Xaadim ak sëriñ Jili waaye ñu ànd ak kuréel bi nga xam ne ñooy kuréelu aslem ñoom itam ñu gunge ñu ñëw ci jotaay bi ak sëriñ Cheikh Jenn mi nga xam ne taalibe sëriñ bi la di nuyu sëñ Moor bu baax di am mbégte lool ci jotaay bi teewal fi sëriñ bi dégg fi kàddu yi am solo yi nga xam ne dégg nañ ko fi ci sëriñ bi di am mbégte lool di leen sant ci initiative bi ngeen am bay waxtaane ko tedd kii ndax di ko waxtaane ci émission bi ngeen xam ne yeneen ko tudde Abdullahi wa Xadimi Rasulihi te loolu rek la sëñ Tuubaa doonoon ku ko tànn leen lu loolu rek la nekk jaamu yàlla di liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo nekkoon samayte nii xatxan bi abdikal xadim kon moom loolu rek moo nekkoon yitteem ñuy waxtaane nag ci jotaay boobu waajuram bu tedd woo nga xam ne ku ma ta waxtaane la ci ragal yàllaam ci sàmmoom ci xam-xamam bu bari bokk ci ki jëriñ mën naa waxtaane ci lim jëriñ réew mi ci wàllu xam-xam sëñ waxtaan wi defe naa jotaay bi tudd nañ ko ci lu bari na jàngu yuy tàkk ci réew mi te matt gëlantaal ci daara Sëñ Mor Anta Sali jóge mu nekkoon ku sàmm ku ragal yàlla xam ngeen ne bim ni ko sëñ Mbay waxe léegi li ko yóbbu Deqale fi mu jaare xam ngeen al imam Maba Jaxu Ba bi mu wootee jihaar te ni mu ko waxee léegi gañe ceddu yi ci barab yu baree bari te ragal ceddu yooyu betta sëriñ ci seeni barab te duñ mën a défendre seen bopp lool tax mu ne woon kon sëriñ si dëkkoon Bawal ak Kajoor ak Jolof nañ ñëw ci sama wet boo defee seen kaaraange gën a mën a mat gën a mën a dëgër booba def naa jaar na ci lu bari jëlatul jaar ñu tënk rek booba ki nekkoon sëñ Mbàkke mooy maam Balaay sa mi nga xam ne mooy waajur sëñ Mor Anta Sali booba mënutoon a dem ndax fi mu tolloon ci at booba juróom-ñeent fukki atam mat na baa mu jege waaye mu yabal ak njabootam bokk ñe te ma yabaloon sëñ Mor Anta Sali moom biñ ñëwee Poroxaan biñ ñëwee foofa itam Ñooro moo nekkoon capital bi ci waxtu ci jamono yooyu léegi ci sëñ Mor Anta Sali ak lenn ci mbokki mbàkkeem yi nekk Poroxaan ndax ñoom daawuñ jege pëy yi maanaam dëkk yu mag yi ndax dañ doon jàngale ak di yar moo tax daawuñ jege ñooñ mel noonu lenn ci mbàkke mbusoo bi itam ñoo nekkoon naawel moo tax maam Assa Walo ma nga fa bi nga xamee naal imaam Maba Jaxu Ba jóge na fi itam ci la Lat Joor sàkk woon ci moom mu nekk sëriñam waaye di ko tàqantel ci wàllu diine sëriñ bi xam ne di ko atteel ak di ko defee loolu ku nekk xam na ne atte lu xaw a sew la lu xaw a doy waar waaye borom xam-xam bu lislaam soxlaa faaw nga am taxawaay boo xam ne da nga koy wane looloo ko boole woon ak Lat Joor ndax atte dafa sew te doy waar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne alxudaatu salaasa isnaani fi naar wa waahid fil janna mu ne rajulun arafa xaqa fa hada bi fa huwa fil janna wa rajulun arafa xaqa falam yaqda bi wa jaara fil hukmi fa huwa fi naar wax ne wa rajulun lam yaxrif al xaqa fa hada linnaas ala jahlin fa huwa fi naar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne attekat ñett la kenn ki rek mooy dem àjjana nee na ki nga xam ne
dafa xam dëgg te di ci àtte waaye ki nga xam ne xam na dëgg waaye du ci àtte dafa jeng ci àtteem wala mu topp ca bakkanam kooku tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sawara la jëm ak ki nga xam ne xamut sax dëgg di àtte nit ñi ci ak réer kooku tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sawara la jëm kon àtte lu doy waar la te keroog bi suñ borom tabaaraka wa taala di yan Seydina Daawuda alayhi salaam yan bu diis boobu lam ko téeñale woon defe naa mooy àtte nit ñi digg ci dëgg te bañ a topp sa bànneex moo tax bi mu yan bu diis boobu nag lam ko téeñale mooy àtte nit ñi dëgg ci dëgg yan nag ab téeñ nag suñ ko waxee du waat ci poids li nga yanu waaye day dox sa diggante ak deru li nga sa deru yaram ba mett wi doo ko yëg mu mel na lam waxoon Seydina Daawuda ne ko yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ard fahkum bayna naasi bil haqq wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah innal lazina yudilluuna an sabilillah lahum azabun sadid bima nasu yawmal hisab la ma waxoon Seydina Daawuda ne ko yow laay def ngay sama wuutaat ci kaw suuf waaye li ma lay téeñale ba yan boobu def naa responsabilité gën te dis loolu waaye li ma lay téeñale mooy na nga àtte diggante nit ñi ci dëgg te bul topp sa bànneex ndax ña toppoon seen bànneex da am na mbugal mu metti te leen ko waral mooy fàtte gin fàtte yawmal hisaab mooy bés bi nga xam ne lépp lu la yàlla dénkoon ci xam-xam ak lu mën di doon te suñ borom daan la ko laaj kon moom sëñ Mor nag buñ jëlee ci bayit yooyu sëñ bi kii atte bu jub la doon lu atte moom la mu yor da ci daan atte ci dëgg buñ masaani indi atte boo xam ne sax loolu xaw a doy waar ñëpp dañ koy xam ci ak fullaam da ci daal di man taxaw na le te defe naa kenn li loolu nag li tax ma koy wax dafa bari ci yoon wi ñoo xam ne bu ñuy nettali dañ koy nettalee naneen di wax xare ban indee nag wax ban defee lii di wax ci moom loo xam ne ñàkk koo xam ak ñàkk koo gëstoo tax sëñ Mor ku ragal yàlla la ku sàmm la ku nangu war a jaamu yàlla te bu fekkee woon mel na naneen wala muy dëng ci àtteem sëñ Tuubaa du ko ñaanal mu sax ci ndax kenn ku du nangu sa waajur nekk ci lu yàlla gërëmul nga ko cee ñaanal te wa abxaaka daharan haakiman li xibaadihi li annaka tubdil xaq min xayri tabdili nee na ko yàlla na la fi yàlla yàggal nga yàgg ate jaam yi ndax yow da ngay feeñal dëgg waaye doo ci nëbbu dara waaye nekkoon borom xam-xam boo xam ne dafa amoon pédagogie lool ci jàngale sëriñ bi def naa bay di suñ bay wax ne ko léegi abun xat aba an jaahu ay taalibin wa aba bi sakkin aw firan aw asakili nee na bàyyi la boo xam ne jomm na nit di ñëw ci moom di sàkku xam-xam ba dellu am lenn looy sikki sàkk ci sa xam-xam wala loo cay xebet ku ñëw ci moom ba dellu borom xam-xam bu leer ngay am li leeral di boo xam ne kenn du am lu muy sàkk ci sa xam-xam waaye wakama aliman xat saara fahlan li ahlihi walaw laahu lam yaxrif la dan li tadlili nee na bari na borom xam-xam boo xam ne ñëw na ci sëñ Mor Anta Sali dellu ci ay mbokkam nekk fa fóore nekk fa ku ñëpp yi naw ci xam-xam te bu doon sëñ Mor du xam dara te ku ko topp mu sànk la kon moom dundam bépp ci noonu la ko def waaye ñu amal ko njukkal ñu mel noonu dafa am solo ñu leen waxtaane ndax ay royteef lan ci mën a muñ ci dëggu dëgg naa sëñ bi wax na léegi damay wax ne bayit woo rek doyoon na sëkk mooy jikko yooyu nga xam ne jikko bu ci nekk dafa dëppoo ak alxuraan te mooy lim na ko dara ibuhu sabrun wa stafan li zalimi wa ilmun wa taalimun wa sidqul aqawili nga xam ne jikko yi muñ te loolu buñ ko xoolee sëñ Mor Anta Sali loolu dañ ko mooñaale ndax bi ñu faatee maam Abdou Khadir te fekk ko mu nekk xuri Mbàkke te tawat ba mënta ñëw waaye dafa bind sëñ Mor Anta Sali ab leetar di ko jaale waaye ci biir jaale googu da ngay gis ne sëñ Mor ku mënoonu muñ la ndax nit lu nekku ci yow doo ko mën a génne waaye di ko muñ loo tàmbalee ko ca Seydina Adama di ko wax ne ko na nga muñ ndax lii la dalkat daloon na Seydina Adama alayhi salaam te ci biir raya Haabil te da ko muñ gu rafet te misaal moomu comme lii la dal la wax ko ba ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttalikul moom itam bi ñu rayee bàyyi taxam Hamza te muñ ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax li ëpp ci ak njabootam ci kanamam na génne àddina waaye lépp daf ko muñ noonu la ko toppale di ko limal mboolem borom xam-xam yi nga xam ne amoon nañ ay doom yi mel ne moom Sëñ Abdou Khadir ci ragal yàlla ak sàmm bu mu am ci moom yaakaar ñoom mel noonu ñoo ñëpp mu tudd leen xam naa jataay bi comme fi ñu tolloo tax yu bari yin tënkoon duñ ko mën a leeral dëgg-dëgg wante loolu daa am solo ñu leeral ko bu baax waaye fi ñu war a dégg loolu njëkkal mooy ni mu ñoŋale woon sëriñ bi war nañoo dennal sëñ Mor ndax bu ñu jëriñoo sëñ Tuubaa moom la
ndax bi sëriñ bi jàng nekk ci moom da nanguwutoon mu jaxasoog ñu baree bari ngir àdduna am na jaxasoo yoo xam ne boo jaxasoo ko bëgg àdduna mën na laa wàll bëgg àdduna boo jaxasee kan alal mën na laa jaxasee bëgg àdduna waaye moom daf koo ñoŋaloon ba daaw sëñ bi nee na sëñ Mor da ko daan téye ba mu yaakaar ne sax kii daal am na lu tax moo may def lii nga xam ne day dem ba mbubb yi mu sol sax day dem ba day doy waar waaye booba ñoŋal ko moo taxoon nee na fi mu xamee na nag sëriñ Mor Anta Sali fonkeel go moo tax sëñ Thierno Ibra Kane mi mu tuddee maam Thierno dafaa ñëw nee na bi ko sëñ Mor di gunge ba tolloog néeg bi sëriñ Touba di nekk nee na mu ne ko néeg bii de sama doom ji fi ne damaa bëgg nga ñaanal la ma ko ndax sama doom yëpp moom ci moom la ëpp yaakaar ndax nga ñaanal ko bu ko dell gàllankoor ba fa mu bëgg àgg ma àgg fa nee na bi mu ko waxee loolu mu ne ko anamu mu ne ko bunt bi de daa lafe xëy na dafa génn te booba sëriñ bi ngi nekk ci biir di dégg nee na booba la xam ne kon sëñ Mor ak fonkeel ak ñoŋal ko loolu la jublu ci moom daan na wax ne itam bi naar yi daal ñëw ci moom gis sëriñ bi ni mu farloo ci xam-xam ak ni mu bëggee xam-xam ñu koy xemmeem loo benn borom xam-xam bu nekk gànnaar naan ko foofu de boo fa demoon da nga nekk ñëpp yi tudd di wax loolu sëriñ bi ba sëriñ bi dem tàggu sëñ Mor Anta Sali sëñ Mor ne ko Mouhamad toogal fonk tam njàng te toppatoo ko fépp foo bëgg a àgg incha allah da nga fa àgg moo tax sëriñ bi daan na wax ne moom kat yàlla na ma ko yàlla fayal ndax lam ma waxoon lépp gis naa ko kon ku mat a waxtaane la jotaay beexat ba liñ tënkoon duñ ko mën a wax waaye ku mat a waxtaane la ku mat a fàttaliku la ku mat di bàyyi xel la kon sëriñ bi mi ngi sant ci jotaay bu baax waaw. day mel ni jot nañ digal ne màggal gi le 3 février doon ci Deqale muy màggal gi nga xam dañ ciy fàttaliku sëriñ Maam Anta Sali mi nga xam ne mooy wajuru sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu xam naa nga wax ci ñaari baat rek su ko defee ne joxe kàddu sëñ bi ñu njëkkati jotaay bi incha allah ndax waxtu bi day mel ne dem nañu waaw di bég lool nag ci kàddu yi te di ko rafetlu xam naa bu ñu la teeloon jox kàddu yi dinañ xam ne jotaay bi bàyyoon ko xel bu baax a baax a baax bismillah waaw di sant bu baax rek sëñ bi mi ngi fàttali màggal gi bu baax a baax di ko wax mbokk yëpp xam naa liñ tënkoon bari na waaye liñ bëggoon a fàttali sax mooy sëñ Mor dañu daanele ci sëñ Mor rek mooy doyoon na sëkk ci ñi nga xam ne ñoom la njaboote ñi ko yàlla dénk ndax yàlla du sotti yëfam ci ndab lu taq waaye sëñ Mor gis ku mel ne Maamoor Jaara rek doyoon na sëkk ci xam-xam ci ragal yàlla ak sàmm ko bokk junjee léegi waaw gis nga sëñ Maamoor Jaara dafa daan wax ne sëñ Tuubaa mooy xar baax waaye du ma yaafus waaye du yaafus koo xam ne guddi gu jot da daan naafila téeméer ràkk naafila alxuraan nga jógee foofa dem ci Cheikh Ibrahima Faati borom Daaru Moxti di siyaara baax sëriñ Bass Anta Ñaŋ ak mboolem njaboot gi yëpp ragal yàlla sàmm nangoo liggéey di dundee aw ñaqam ku xam Cheikh Ibrahima Faati ci la ko xam naa ne dama lay bàyyi nga wàcce foofu ndax buñ leen toppee de tabarkalla te daanaka wax kon dama laa bëgg a wax rek li may bëgg a wax foofu rek da ngay misaal ab doyam rek waaw ak cëram ci boromam dañoo yéex a jël waaye bëgg waaye baax na de waaye baax na de baax na bu ko defee nag sëriñ bi mi ngi ciy woo kon la 3 février la incha allah di ci woo mbokk yëpp képp jullit yëpp ndax suñu Mor Anta Sali moom amutoon xaajale ñëpp réew mépp daawoon di wuti islam bépp ko bokk waaw kon nag sëriñ bi la 3 février mu ciy woo ñëpp di ci soññi jëwriñ ci am solo muy xam nga sëñ soxna maam Anta Ndiaye foofu la nekk waaw waaye dañuy fàttali ko baax sëñ Moustapha moom sëñ Abdoulaye Karam am taxawaayam bu am solo boo xam ne moo ngi ko fay taxaw saa yu mag te sos ay daayira yoo xam ne da koo tudde daayira sëñ Mor Anta Sali ak maam Anta Ndiaye di ñëw di fa def liggéey ba fa sëriñ bi sos tamit ndax sëriñ bi dafa taxawal ay liggéey sumb ko fa muy daaray sëñ Mor Anta Sali waaye sumb fa kër sëñ Mor Anta Sali ñuy ñaar jullit yëpp ñu bàyyi ko xel te jàpp ci incha allah di ñaan tamit yàlla eggalu ñu ci amiin te ñu ñëpp ñu fekke ko te tal ko amiin ñu ngi jégalu bu baax ndax tabaarkalla tabaarkalla ñu jox la kàddu boo xam ne tabaarkalla xat-xat baay tax la nga bëgg wax sax wallaay ndeysaan waaye ñu ngi lay sant bu baax yow it